gis nga ko ci geste nombre bu mu def lii ay zel la ak masque ak ay madaar war ko yóbbu ci ay daara yu différent muy lu am solo waaw di loo xam ne adna bi yëpp war nañ ci mën a jàng xam ne adna lii la quoi parce que zel yi ak masque yi ak madaar yi actuellement askan dañ ko soxla lu jëm ci wàllu masque muy koo xam ne réew nag moo ko ñor askanam nag moo ko ñor mu ngi France mais xelam xalaatam yëpp mu ngi fii ci réew mi ndax geste bi wane na ko ñu fas yéene ànd ak suñu jigéen ñi màgget ànd ak ay naanaan yoo xam ne dañuy dem ci espace yu différent muy daara yi waxtaan ak ñoom def ak ñoom ay sensibilisation jox leen zel yi ak masque yi pour ñu jël seen matuwaay parce que feebar moom gis nañ ne mi ngi law te noonu rek la war a demee kon moom nag Dial Diop di ko ñaanal li mu bëgg ak li mën a mu ci yoon yàlla ko suñu borom defal te rafet nañ ci njort ndax ku baax la ku gore ku yiw disponible ku xam li mu bëgg xam fi mu jugee xam fi mu jëm pour li muy ñott yàlla ko yàlla indil te ñott bu dagul dikk te loolu lu ñu gëm la te merci beaucoup ñu ngi beggiwaat ñëpp. assistant bi baax bi ñii nii Grand Dakar la ñu jëm bu ñu fi jógee Tengej dañu jëm après ñu jëm Petit Bal lépp Mohamed Dial Diop la di ñaan yàlla jox ko réew ndax ko disponible la ku fonk askanam la ñu ngi France mais xelam yëpp ngi fi ak ñu ngi ci combat bi di ñaan yàlla luñ ci bëgg ak luñ ci nam yëpp suñu borom defal na ko incha allah vive Mohamed Dial Diop. La situation actuelle mooy ngaay boobu moom loolu la demandé son premier geste à faire mooy lii mu weesoo lépp bi nga xam ne bind na ko citoyen sénégalais yi wax ci moom ay li mu naan digganteem ak ñoom léegi lii bëriwut lu ñu xeeb loolu la sax te lii wane ne xeeb nañ ko sax dañuy ñëwaat seneen projet ci fi yeneen doom bu soobee yàlla ñu ngi ko tàmbalee nii rek ñu ànd ak nag suñu représentant communication comme ni ko màggee madame Mbaye suñu leader Mohamed Dial Diop di jëmm joo xam ne askanam moo ko ñor ak réew mi ñu ngi à distance mais xelam xalaatam ñëpp fii la nekk ndax lii mu def gestion bi ndax xam ne situation Sénégal ak lan la askan wi soxla mu nekk à distance jël alalam bi di def te yàlla rek tax loolu dañ ko gis ñu baax di ko jëlee te ni ñu ko defee fii noonu lañ ko defaate ci yeneen espace def ko ci yeneen gox ndax bu jugee ñu ngi jëm Petit Mbaaw te Dakar lañu dëkkee te lépp mu ay at yoo xam ne du ñu rafet la réew moom yoo ko di soxla ci nit koo xam ne am na lu ci mën daal macha allah dem ci daar yi dem ci gox yeeg goxaan yi waxtaan ak askan wi fàttali leen ni ñu jël seen i seen musique barrière di laal zel di takk masque ngir ñu mën a mucc ci mbas mi waaw te lii geste la boo xam ne dañ ko ci sant bu baax di ko gërëm te yàgg na ko même bu dul li mu soxla ci réew mi sax yàgg naa def li mel yàgg na cee dox di ci wax di ci nekk guddi ak bëtteeg suba ak ngoon kon sant yàlla la bu ñëwee ba fii rafet na ñu jël kàddu jëlal loolu ba yéen ñëpp ngeen xam ne moom nit la koo xam ne askanam moo ko ñor réew moo ko ñor daal ji ñu di nuyu ñu leen siyaat di am kontante mbégte ci ni mu fi demee ndax lu jafe ci réew mi la wala bu bari fi maanaam kër gu ni mel nga yor fi ay ndaw ngeen tàggat ci diine l'islam
légi dañuy def pour la vacances 2 mois yi nga xamné foot bi xalé ya nga jëm jéet ñu ko jëm fër ñu nañ fi xawati xalé yi bo waxtaan nañ bo né lundi lay wara démarrer lundi bu démarrer dëng septembre dañ koy occupé préparer ci conférence bu mag ci septembre bi bu paré nak octobre dugg xalé yi wara ubbiwat am ñu jàng machallah kon ñun ci loolu lañuy prévoir nañ ci jàng bu mag tay mag ñi sax parce que ñu tamit ñen sama mo wax ne talabun an min al mahdi ila allah sa ko xam xam mi dalay ci gesso bu ci ma ci ban bo defé kon mag ni tam ñu may da bëgg leen defal 6h 8h loolu yëm ñi ngi sét dal ay outil pour taxawal ko aussi mo nga xam ne légui toute la journée affaire day dox 5 sur 5 lo tax mo ne man fi bëggu mu tej bëggu mu ko do waxal tan ñu ne français ak arab al qur'an waaw ñu taxaw ñu ne kon arab bu matin le soir français amna jangale kat yi waxtaan amna ñu volontaire nangam ñu ñoo dañu ñu def participation ci xalé xalé bu ñew ko niveau CM2 ñu won na ñu la fañu la ko sax mo ci ko ngi ngi bu ci da la ko na la ko na ci ñu ko ñu la ko la ko na do fa na fu ci na fu la ko na do na ci ñu ko ñu ci na so fana ci radio su na su na fu la ko na ra bana ci na fu na ko ko ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا على إثم كما حملت ربنا ولا تحملنا ما لا تحملنا به واعفنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا ربنا لا تجعل قلوبنا غافلة ذنوبنا وهب لنا من لدنك رحمة ربنا إننا نسأل منك يا رب العالمين ربنا اغفر لنا
bi sama anam deug lo xew la ba am ko bob bi Omar ki sunu dongo bi avant ba mu ñew keur ga tolul ni pas hélas ni la tolu won ni don mom ñaari ci da lo am bop bu jaxaso am bop bu jaxaso donte xamul la sax way yag neen lañu jëm ndax sa baam dekk ma sax ñu koy ciow ci di man sama mag la suñu papa yi ñoo bokk ya rab lebis mu may netal sax sa baax man sa bor la mu ne ma man may waroon ngeende ni waye suñu sang bi ci suñu di suñu dekkalo joxoon na ma auto bi waye heureusement man ma auto sax mu doon gacc lool ci man kon mu ngi séré sax baax ñew tamit ndaw ndaw yow mom sa akku dekkalo yaa koy dofal ndaw jëri def ni tamit yalla yalla fayle amin ndaw yalla saxal ko li amin ndaw inshallah yow la alcorane yalla bu ngi ko yalla bu neen fay amin yalla inshallah amin ndaw I'm going to go to the hospital.